أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla lépp la si rëcc rëcc yàlla na ko yàlla subhanahu wa taala jégal tey ñu ñëw si xadis bu am solo mu ni wax si ñaari wàll benn bi mooy ka nga xamante ne dafay tuur ndox waaye du suturawu waaye beneen bi nag koo xamante ne dafa dox di ràmbaaj xadis bi ñu jëlee ci abdullahi ibnul abbas radiyallahu taala anhu qaala mu ne marra nabiyu bi qabrayni fa qaala innahuma la yu'azzibaani wa ma yu'azzibaani fi kabir amma ahaduhuma fa kaana la yastakiru min al bawli wa amma al axiru fa kaana yamsi bin namima fa axada jaridatan ratabatan fa shaqqaha nisfayni fa gharaza fi kulli qabrin wahidatin fa qaalu ya rasulallah lima fa'alta hadha qaala la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaybasan mutafaqu alayhi Buxaari ak Muslim bi ñu solo xadis bi yéen sallallahu alayhi wa sallam dafa masa romba ñaari bàmmeel marra nabiyyu bi qabrayni yéen sallallahu alayhi wa sallam dafa romba ñaari bàmmeel waaye benn ci ñaari bàmmeel yooyu ñoo ngi leen di mbugal waaye nag wa maa yu'azzibaani fii kabiir mbugalu ñu leen lu rëy de waaye jëf dina jëf ju rëy la waaye mbugalu ñu leen lu rëy waaye amma ahaduhuma waaye kenn ci ñoom fa kaana la yastakiru min al bawli kooku daawul suturawu bu daan tuur ndox waaw bu daan dem toilette daawul suturawu fukka tuur ndox fukka pour mu gën a leer rek mooy daawul saw waaye fu mu ko saw bettee rek moom fu mu ko jekkoo rek da koy def xoolul ne fii yoon la xoolul ne fii de yoonu genre ma ne wax ne dex la wala piscine la xam wala leneen ak leneen mais moom fu mu koy jekku rek foofu la koy sotti kooku daawul sutrawul bu daan tuur ndox waaye beneen riwaay bi nag dafa ne kooku daawul ferlu waaw moo tax nit bi tuur ndox ci toilette dafa war a jël taawam tuur ndox ba lépp génn mu soog a génn waaye mënoo ñëw rek tuur du mat sa une minute rek génnaat déedéet loolu am na lu des sa soo génnee rek di julli rek wala jàppoo ba génn di julli rek mën na génnaat kon su ko defee ñu bàyyi xel ci loolu mooy nit ki su tuuree ndox ba pare na bàyyi xel jël taawam bañ yàkkamti parce que jaamu yàlla amul yàkkamti waaye waa mal aaxaru fa kaana yamsi bin namima waaye keneen ki nag dafa nekk di dox ci la nga xam ne mooy ràmbaaj waaw di dox ci ràmbaaj rek ñoom ñaar ñëpp dana doon mbugal keneen ki daawul bu doon tuur ndox daawul suturaw keneen ki daawul dana dox di ràmbaaj moo tax ñu doon leen mbugal seen biir bàmmeel waaye yéen sallallahu alayhi wasallam bi mu romb bi gis loolu rek fa axaza jaridatan ratabatan mu daal di jël benn caru tàndarma bu tooy waaye bi mu ko jëlee fa saqaha mu daal di ko xar nisfayni ñaari moitié bi mu ko defee rek fa xaraza yéen salaatam daal di koy sampa fii kulli qabrayni waahidatin benn bu nekk rek mu daal di fay sampa benn bant bu tooy ci ñaari xabru yépp waaye bi mu ko defee nag saxaaba yi jaxle parce que masuñu gis loolu wala xamuñu woon loolu ci doxalin yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye loolu bi mu amee rek fa qaalu ñoom saxaaba yi ñu wax ko ne ko yaa rasulallah lima fa'alta haada lu tax na def ni yéen sallallahu alayhi wa sallam qaala yéen sallallahu alayhi wa sallam tontu leen ne leen la'alla yuxaffafu anhuma ma lam yaybasan yéen sallallahu alayhi wa sallam ne leen de amaana mu oyofal leen la nga xamante ne mooy seen mbugal fii ak bante yaa ngi tooy waaye ñaari bant yi def ci xabru yi fii rek ñoo ngi tooy rek ñu daldi leen woyofal la nga xamante ne mooy seen mbugal moo tax
am na dëkku cosaan yoo xamante ne foo demee rek ñoom suñu amee néew rek dañuy jël di fa teg ay banta wala di fa samp ay la nga xamante ne mooy garab si bàmmeel bi pour mu mën a di ba garab bi da mën di dund pour kooku ñu mën a di ko oyofal la nga xamante ne mooy mbugalu bàmmeelam. waaye fu loolu mënee lool rek fu banta mënee loolu kon sa waay ñaan war na mën lu raw loolu. xam nga yéen sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi da nga ko mas a di laaj waaye mosuñu ko laaj ndax néew mën nañ ko ñaanal yéen sallallahu alayhi wasallam waaye lu ko saxaaba mas a laaj rek tontu na leen. waaye su demee ba jëmmi jamono borom xam-xam yi génn wax si am na ñu ne daganul am na ñu ne dagan na. waaye si xadiis bi rawaahu tabaraani fil mu'jamul kabir fi taarix abdirahman ibnul ala ibnil lajlaaji an abihi qaala lii abi yaa bunayya idaa ana muttu fa alhidnii fa idaa wada'tanii fi lahdi fa qul bismillahi wa ala millati rasulillahi summa sunna alayya turaaba sannan summa ikra inda ra'si bi fatihatin albakara alxaatimatiha wa xaatimatiha fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu haada. bi ñoo nga raaw bi ñoo ko jële si tabaraani mu ne ñu jëlee ko si ka nga xamante mooy abdurahman ibnul ala ibnul lajlaaji mu jëlee ko si baayam mu ne xaala lii abi mu ne papam wax ne ko yow sama doom mu ne su ma faatoo na ma defal lëhdi mooy lan mooy da ngay jël bàmbeel bi da nga koy jël soo gasee bu mu xóot na defaat si biir noonu def gasal fa beneen genre pax man fa dugal la nga xamante ne mooy néew bi loolu mooy lëhdi. mu ne soo ko defee rek mu ne fa iza wada'tanii fi lëhdi mu ne soo ma daal di tëralee si la nga xam soo ma daal dugalee si lëhdi bi si bàmbeel bi foofu mu ne foo xul waxal booy dugal rek waxal bismillah ala millati rasulillah waxal kàddu yooyu. mu ne nga soo paree nag na daal di may sotti suuf soo paree na jàngal ma la nga xamante ne mooy sama boppa na ñëw ba sama boppa na jàngal ma fatiha suratul baqara jeexital la nga xamante ne mooy suratul baqara. waaw da ngay jàng baqara njëlbeenu baqara mooy alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin boobu da jël njëlbeen bi rek soo paree mu ne ko na jël mu jeexital bi mooy na jàng ko soo ko jàngee mu ne loolu de dégg naa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax loolu. su ko defee rek beneen riwaaye nag Bayhaqi moo ko solo boobu fil amri bil ma'rufi wa nahyi anil munkar bil lafzi iza ana muttu fa da'ni fil lahdi waxul bismillahi ala sunnati rasulillah fii dafa ne woon ala millati rasulillah fii day wax ala sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. mu ne soo ma dugalee rek si la nga xamante ne mooy lahdi na daal di ma sotti suuf soo ma sottee suuf na jàng wakra inda rasi bi fatihatil kitab wa awwalil baqara wa xaatimatiha fa inni samitu abdirahman ibnul omar yaqulu hada. mu ne soo paree na daal di jàng la nga xamante ne mooy si ñëw ba sama boppa na fi ma dugal si sama boppa rek fi tolluwaay sama boppa rek mu ne na jàng la nga xamante ne mooy fatiha. mu ne soo jàngee fatihatul kitab na jàng njëlbeenu suratul baqara jeexital la nga xamante ne mooy suratul baqara. mu ne dégg naa de abdullahi ibnul omar mu wax loolu. moo tax borom xam-xam yu bëri nee nañ xam nga yéen sallallahu alayhi wasallam mosul tere ñaan. yàlla subhanahu wa taala moo digal ñuy ñaan yéen sallallahu alayhi wasallam soññ si la nga xamante ne mooy ñaan. kon su ko defee rek kon ñaan di ñaanal sa néew lu am solo la di ko ñaanal la nga xamante ne mooy ayatul kursi wala ixlaas yooyu yëpp lu am solo la. moo tax mu ne wala ba'sa bil qiraati indal qabri mu ne amul benn problème na jàngal la nga xamante ne mooy na jàng alxuraan na jàng ko si xabru waa mu ne loolu solo nañ ko ahmad solo na ko mu ne annahu qaala iza daxaltum mu ne soo duggee si la al maqabir si xabru mu ne na nga jàng ayatul kursi yu ñetti yoon boo paree na jàng la nga xamante ne mooy qul huwallahu ahad bu jeex soo paree na daal di wax allahumma inna fadlahu li ahlil maqabir na daal di koy jagleel ka nga xamante ne mooy borom bàmmeel bi. waaw na daal di koy jagleel comme soo ñëwee si bàmmeel di ñaanal way jiitu bi mën na jàng fatiha ayatul kursi yu lixlaas
soo paree nañ ñaan ne at yi manqué at yi yàlla ka nga xamante ne mooy kii tëdd su ko defee rek borom xam-xam bëri ñu ne soo ko waxee rek loolu yàlla dina ko nangu su ko defee ñu xam ne bu nu kenn deka bu nu kenn tax di wax yenn wax yi ba na découragé ba doo ñaanal seen néew déedéet waaw bu ko defee soo képp ku am néew dee ko faral di ñaanal dee ko ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla yeesa yërmande si moom yàlla yërëm ko yàlla subhanahu wa taala yàlla subhanahu wa taala nangul ñu bépp néew yàlla subhanahu wa taala yërëm ko taxaar rek àjjana di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul suñu jaamu yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu